asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di leen jaajëfal ci liggéey bi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu àggale suñu sago te lépp lu ñu ci jëf yàlla nay suñu njot àddina ak alaxira ak suñuy wayjur ak suñu njaboot di leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68 mu mel na ñu ngi dëgmal campagne électorale bi jëm ci élection yi nga xam ni moom la ñu war a dem ci février fan yu gàtt rek campagne bi dana tàmbali man nag ñaaw naa njort ci yu bare ñaaw njort gi mi ngi tàmbalee ci ñu dem ci parrainage ay nit ñoo xam ne ñii ñu ma amoon ci ñoom yaakaar ñu teqatal leen ak ñoo xam ne ñii dew ma woon bay xalaat ne daañu mës a am téeméeri nit yu mat ñu ne yéey jàll nañu am nañu parrainage te it seeni mbir leer na naññe loolu daal moom yaakaar naa ni ku muy tey sa xel loolu wër naa tey sa xel kon bu tàmbalee ci dëng est-ce que danga ne kon la ca des dañuy dëng ndax wolof nee na tegle bu jubee ba jiitu woon moo jub waaye bu fekkee ne ba jiitu dafa dëngoon leneen lu ca toppaat nag da ngay tegle rek di dalale sam xel waaye bul xam kañ la loola di daanu dala dina sama xel ci anam yu bare bari parce que nag mbir moom bu tàmbalee ci dëng nag bul xam fu mu yem bul xam lu cay xew bul xam itam lu ca mën a am ala kulli xaalin bërëb la fa ñu la fay ñàkk nee ñu daañu dem campagne bu ñu demee campagne yéen la ñuy waxal lillahi wa rasuli rek waaye ngeen dellu nag yéen ñi nga xam ni coow li lu muy bari yéen ay jël seeni carte fas ko yéene sànnil ki ñu yaakaar ne kooka kat war naa mën a yor réew mi kon campagne électorale su ngeen ko bëggee xam dem leen ngeen tàppi ci internet ngeen xool ci internet lan mooy campagne électorale ci réewi nit ñi nga xam ni am nañu niteeg xam enjeu yi nekk ci élection bu ko defee da ngeen xam lan mooy campagne waaye campagne nag du tëgg du ay woy kenn mënu leen a wax nag lu dugg ci seeni bopp ndax tàmm lu bon wax dëgg yàlla ak ñi ma ko war a wax ci réew mi yéen seen yitte moo war a doon di déglu koo xam ni kii kat am ngeen yaakaar mu soppi seenu nekkin wu metti wu tiis wu tar wii soppi nekkinu seeni doom yii nga xam ni doy nañ leen am càmbal soppi seen nekkinu sët ba su ëllëgee ngeen fekke ak ngeen wuute réew mi nekk ci loxo yoo xam ni ku fekke da nga bànneexu waaye ku fekkewul da nga tàlli ci sa biir bàmmeel loolu moo war a doon xeex bi loolu lu mën a nekk la réew mi maa ngi koy waxtaan bés bu ne ak samay bokk ak samay xarit réewi tubaab yi xëyuñu rek mel nee ñu mel xëyuñu mel noonu ñu mel dañoo nekkoon ci ay situation yu metti yu réew yu jafe Inde Chine ak réewi pays de l'Est yi yooyu yëpp ay diggante yu metti la ñu nekkoon waaye ba ñu demee ba askan wa xam ne situation yii dañ ci war a génn seeni njaboot bu ñu dikkee fekk fi dara dañoo taxaw temm am volonté ñëpp àndandoo doon ay citoyen kon loolu lu mën a nekk ci suñu réew mi la kon ku ñëw ci yéen di lépp ak léppoon sagam réew mi doore du fi yoon su ngeen ko mënta joori xeer mu abal leen am leen fulla ju tol na bu leen ko déglu bu leen dem ci jotaayam na ngeen am fulla jooju bàyyi leen ko muy lépp bu taxawee fukki minit ak juróom ci bayal di lépp di lippoon gisul kenn ku ko fulaal dana yenu ay baasam dem yoonam ndax nag jàkkaarloog yow di la fen mooy dalaa yabeel goo xam ne gi yaa ko may wolof nee na bu sef neexul sepp li du neex kon ki nga xam ni kii dafa nekkoon ci mbir yi kooka su la nee man mii danaa def xam nga ne du def
ki fi nekkoon fukki at ak ñaar ki fi nekkoon ñaar fukki at ci ginnaaw ki fi nekkoon fanweeri at ci ginnaaw ñooñu ñoom hors jeu bokkatuñ ci match bi bokkatuñ ci match bi ndax diirub boobaak léegi defuñu fi lenn lu ñu mën a sukkandiku. bu ma kenn wax ay télé ay aéroport ak ay bu ma kenn wax loolu. dundinu doomu aadama baadoolo cim réew mooy lekk ba suur naan ba màndi bu bëggee faju ay doomam di jàng au moins mu yaakaar doom yii mën a réussir suñ ko mënta yor sax demal seen bopp. loolu ku ko mënta am buñ lay tabaxal ay tëli da lay xeeñ lu bon. kon loolu laay wax nañu bàyyi façon bi ñuy def jël sa ay milliards tabaxal la ci tëli nga ñëw di tàccu di ko tëggali pot. yéen lu ñu leen def mérité ngeen ko. ngeen baal ma nag maa ngi ci biir yéen jooju. kon nag mbokk yi nañ taxaw te xam ni mbir mi situation bii ñu nekk mooy combat bi défi bi pour mooy lii dañ fi. campagne électorale du xasante du saagante du wuññeente du gasalante ay ndëgg sërëx jël ay camion ak i camionnette di bundu xataal nit ñi. nervi yi léegi ngeen dégg ñu ne dellu siwaat nañ. ngeen am fulla ju toll na fu ngeen seen camionnette ay nervi yoo xam ne yii dañoo yor ay yat wala ay fetal wala ay jaasi na ngeen am fulla ju toll na ngeen ko immobiliser bu jaaree seen biir koñ. na ngeen ko immobiliser ba police ak gendarmerie ñëw ñu xam ñi ñan la. nañ leen identifier it bala ñu jóge ci seen kanam. du ñu ñëw rek jël yóbbu déedéet nañ leen identifier ñu génne seen carte d'identité ñu xam diw ak diw ak diw ñoo duggoon ci camionnette ñëw nañ ci koñ bi. bu ëllëgee lu mën a xew ñooñu bu ñuy topp mën leen a toppi. ki nga xam ne nag moom daa bokkoon ci yëf yi ba yàgg ñu seppi loxoom sànni mu ñëw di la wax waxi caaxaan dàqal mu dem. bul wax ak moom bul wax ak moom. am na it loo xam ne bokk yi bu leen ko nangu. bu leen nangu élection yi ñuy jëm kenn di foqati seeni vote. mooy lan ndoxum jaxase fraude. te loolu kat dafa mel na mi ngi tàmbalee ci fichier électoral boo xam ni kenn xamul fichier lu mu doon. dama ne bërëb la fa ñu la fay ñag waaye man li dala di sama xel ci élection yi bari na. dafa bari du jeex du xaaj. dégg naa ñu ne am na ñu génnee ci fichier bi am na ñu ko wax. yow mi nga xam ne yaay citoyen woteeti xam centre de vote bi nga war a voté nga dem ca. ñu ne la dañ laa muté te demande loo mutation masalan nga doon wotee sanc ba ñu ne la yow kat yaa ngay wotee di njang lànkal ba tëdd ca naaj wa bul dem di wote ji fenn la ngay taxaw bloqué élection yi parce que droit nga am ci vote. waxatuma laak nag ñu ne la sa tur nekkul ci liste bi. amal fulla parce que droit nga sa droit la lépp lu jalgati sa droit rek xañatu la benn droit. lépp lu jalgati sa droit nga dem ñu ne la génne lañ ci liste bi wala demal njang nga dem njang ñu la lay jalax ne la demal kër sëñ Louga bañal lankal dikkal fa nga daan voté woo d'habitude nga taxaw bloqué évolution vote bi. parce que am nga ci droit ba préfet ñëw ba gouverneur ñëw ñu xam lan mooy dëgg-dëggi pour lan ñu lay génne ci liste électorale. loolu na ko ñépp dégg. bu ñu xasee ba jalgati say xàq amatul leneen luñ la mën a def lu dul rétablir la ci say droit. incha allahu bu ko yàlla mayee kàttan ak wér ak tal ko danañu dellu seeg yéen ay yoon ci campagne bi ak yi ci mën a xew yépp nag. li jiitu nag mooy ñaari ndénkaan. benn bu njëkk bi mooy boo demee di voteel nit ku mu mën a doon nga dem ba ca deuxième tour masalan mu naan yee day jël say vote di ko reporteel koo xam ni kii ànduloo ca. amal fulla ju ak fayda. amal fulla ak fayda teggi ko fa. moom mi nga doon voteel yaakaar ne moom mii kat jub na jubal na ndeke yoo da doon sakkanal ngir bu ëllëgee mu jël say vote dem di ko négocier ji. amal mat gu toll na teggile ko boobu mooy bu njëkk bi. bi ci topp nag mooy su ngeen demee nag ba février 2025
ñu voté ba résultat yi génn ngeen sàggan ba ñu fal fi koo xam ni kii metit wii ñu nekk fasul yéene mu jeex rikk waay bàyyi leen jooy yi nag ñu continuer di xiif di mar li nga yor matu la dara suñuy doom di jàng duñu réussir boo réussiree doo am diplôme boo amub diplôme doo amub liggéey hôpital yi amul dara ñoom ñu jël seeni doom yóbbu bitim réew jël seeni jabar yóbbu bitim réew di faji di dimbali ñi nga xam ne ñoom la ñu farandool di yóbbu bitim réew di faji bu ñuy vacances yi dem vacances yi bitim réew seeni joom di jàng ji ca bitim réew su boobaa ngeen yem ci lu bon lii te continuer te boole kook noppi loolu mooy mën a nekk njàmbat mi jeex tàkk ñu xam ne loolu mooy cërub Sénégal kon yàlla moo nammagul kon moos ñu génn ci métti di ñu nangu loolu te mayee nit jàmm loolu laa yaakaar ne mooy war a nekk ko defee ñu yemale kàddu gi fii di leen jox dig daje ci waxi wolof yu leer di leen dig daje incha allahu jamono bu nekk daañu dellu seeg yéen ci campagne bi liñ ci war a wax lépp dañ ko ci wax liñ ci war a taxawee yëpp daañ ko ci taxawee incha allahu bu ñu suñu borom mayee kàttan geeg wér gi te musal ñu ci pexem noon yeeg pexem saay-saay yeeg pexem seytaane yi ak suñu pexem bakkan ba nga xam ne luñ cay def lu nekk dañ koy teg ci yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.